loolu mooy jotaay bi ndax Baye waxaat na lu am solo loo xamante ne feeñaat na ci jotaay bi mooy li ko ñëpp di taggee wa maa abara al insaanu an fadli nafsihi bi i'tiqaadi al fadli fi kulli fadlin mu ne nit daal mënut a mbaax ba wane mbaaxam bañ xam ne diw ku baax la lu dul mu nangul ku nekk mbaaxam doonte lu tuuti la nit am ci mbaax Baye kum dajal dana la ko yëgloo ba nga foog ne Baye moom du dara sa kanam te loolu lañ gis ci jotaay bi ñu fi toog nii yëpp kenn ku ci nekk tey la nga tàmbalee rek moom mën na doon lu couvrir jotaay bi awalan oustaz bi muy wax dama ne woon sëriñ bi oustaz dañ ko doon bàyyi rek mu firi li mu wax ci olof ndax moom mooy illay jotaay bi wax na ci comportement yi wax na ci dégg nga digale yi orientation yi dégg nga li ñu ne lan la dégg nga lépp wax na ci moo tax man maa ngi noppi rek ne oustaz dañ ko doon bàyyi rek mu wax ko ci olof ndax mu gën a matale jotaay bi waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mu ngi sóoraale ñi mu toogal loolu mooy jotaay wali kenn ku nekk day gis ne ndab lii diwa ma ko gën a yeey te loolu la yonent bi doon jàngale sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya loolu Cheikh Ibrahima Niass jàngale na ko bi muy woowee Serigne Daara Ousmane Ndiaye reer ak ñu jege ñooñu ba jox leen sirru loqma bés boobu xamal na leen ne yéen ñii toog bu kenn lekk bàyyi morom te foo leen daje rek kenn ku nekk na yëg ne sama morom moo gën a yeey ci lii ñu tiim loolu mooy melo jotaay bi tey waaye nag loolu yëpp nag kenn gënut a baax nag Cheikh Moustapha waaw ndax moom mi nga xamante ne moom teraanga ji mu yekkalaat ko ñëpp ndax ñii kat li ñu def alquran moo leen ko wax waaw wala tansawul fadla baynakum te ngëneel gi nga leen defal ñoom ndax kenn ku ci nekk waxkat yi dañuy wax ci faydu bi rek waaye zakir yi liñ mën ci faydu bi waxkat yi moo leen moo tax bi faydu doonee bees Baye daan na wax ne sikkar leen te bu leen waxtaan ndax li mu doon bañ mooy li sëriñ bi wax léegi kenn dérapé dugg ci loo xamante ne waxloo wuñ ko wala amagul technique bu mën a wax wala mënagul ko teg ci ay base yu solide wala mënut a wax ba mën a xam nga teg yëf yi ci fi ko war a teg ndax yàlla waxoon na yonent bi na gaa yi wax ak nit ñi luñ dégg waaw te loolu nag jamono bii ñun ñëpp ci war a delluwaat di mën a méngale kàddu yi ndax jamono ji loolu la waaw ndax ku ne sa dëgg rek nga wax ko teg ko ci xam-xam teg ko ci norme yeeg règle yi tamit ndax bu bàyyi ñëwoon kat ne li ma yëg laay dund rek musiba am kon tuuti taalibe lay am ak wilaay yu kawe bu ko méngale wutoon ak tariqa tijaan rek musiba am lu wilaayam kawe Cheikh Tidiane bu ko méngale wutoon charia rek musiba am te Baye amut Cheikh Tidiane ak yonent bi moo am soo leen boolee ci ngay am Baye faydu amul tariqa tijaan moo am ak islam soo leen boolee ci ngay am faydu kon ñun amuñ benn place bu ñuy utal Baye fii lu dul bëggale ko lim bëggoon te Baye yonent bi ak Cheikh Tidiane rek la bëgg waaw liggéeyal ko ci toolam te Baye toolam tariqa tijaan la ak jeex na boo doon laaj bu tey Baye lu mu am sax moom Baye du la wax ne man lii laa am man lii laa moom boo ko doon laaj Baye mënoo ko gis ndax faqattu nafsi wa faqattul kulla Baye nee na man ba ma ñàkkee sama bopp kenn xamul kañ la mu ne lépp lu ne maa ko moom sax ba ma ko ñàkkee kenn xamul kañ la waaye nag maa ngi mujjee ci rootee ci laa hawla wala quwwata te loolu la yëf yi nekk waaw laa hawla wala quwwata ku koy rootee dootoo tële waaw moo tax Baye def ne mënuma xamuma ba ci yàgg ñëpp gis ni mu mën ñëpp xam lépp waaw fa mos a dëkk ne mënuma xaw di dàq rek waaw ba ci yàgg ñëpp gis ni mën na lépp xam na lépp